xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Anta Babacar Ngom di ak politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee ARC yëkkati na ay kàddu daal di song kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale waaye tamit daal di song majorité présidentielle bu daal di nekk biir assemblée nationale daal di leen di dippee majorité mécanique si li ni mel kii di Anta Babacar Ngom ci week-end bi ñu génn dafa amaloon ak tournée économique ci biir région ba ci Saint-Louis si li ni mel kii di Anta Babacar Ngom demoon na ci village bi ñu dippee Nder Njit Njaago Mand waaye tamit demoon na ci communauté rurale bi ñu dippee Dagana Risatol ak Njaaga si li ni mel nag kooku di Anta Babacar Ngom dafa yëkkati woon ay kàddu daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu jël ay responsabilités am daal di dissoudre assemblée nationale ndax ne actuellement assemblée nationale du ak institution de rupture bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef diggoon Sénégal yi ne lu leer ba am moom mooy que ne biir assemblée nationale ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci opposition bi ne amuñ fa benn kàddu te ne lu ko waral moom mooy que ne ñooñee amuñ nombre bu doy waaye tamit ne lu leer ba am moom mooy que ne waa opposition bi seen lim bu tuuti moom moo tax mënuñoo daal di contrer benn projet de loi bu daal di bàyyee ci gouvernement bu bees bi te ne lu leer ba am moom mooy que ne dañoo war a daal di leeral nit ñi jëmale ko ci dossier ASER bi ndax ne fépp fu mu dem ci communauté rurale yooyee ak village yooyee ne lu ëpp ci village yooyee amuñu courant waaye tamit kii di Anta Babacar Ngom daal di woyal ne ba mu juddoo ba léegi moo ngi soog a gis aku premier ministre bu yëkkati ay kàddu di ŋàññi yeneen ministres yi nga xam ne ci propre gouvernement am lañ daal di nekk te ne li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ko njëkk a amal ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu songee ay propre ministre yu bokk ci propre gouvernement am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.